ci kër gi metti tax ma duggu gal wuti ci am pour indi jubali yoonu barsa lima fagal duli yoon we metti ñima andalon def nañ ci geej gi man ma tere fi auto du gal du péage bi pousal ma jaal Kiki du tali, basa yu la nekhe u tali Yonu Espanji du fo, yon me wul li nga fo Bajma ay khetu meti jile, jigal ki Binyo ame 4e jour, di teji si la problem tambale Gyalaw li tambale, teji daba, teji daba si nafon moma bi ñi dem waxon na waxon nañu ne ci risque lañu dem gouvernement bi ngalaway jappale wat len suñu ndaw